أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof. di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi da ngay abonné te bës cloche notification bi te seen vidéo bi ngir ñu mën a xam ne lii ñuy def amal na leen njariñ bu baax a baax. tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne moom la ñuy wax xaatimu Suleymaan. xaatimu Suleymaan xëy na juróom-ñaari chiffres yi lu siiw la ñu bare xam nañ ko bu baax, waaye nag moo am ay sew-sew yu nekk ci biir yoo xam ne bu fekkee ne da nga rëdd xaatim bi juróom-ñaari yoon yi mën na dox ci fànn yu bari. mën nga ko jël jëfandikoo ko comme ci koo xam ne dafa am lu mel ne àndandoo, muy lu mel ne rab nag mbokk yi dafay loo xam ne jamono ji ñu bari dañu koy wax, waaye xëy na dundut xam dëgg-dëgg mbir mi. man nga wax ne lenn ci nit ñi mën nañu di def ma riirandoo muy diglu baatu rab, ndax xam nga ñaan moom dafay mécc mu noobul di mu am solo lool, te mu mel ne jamono nag dafa dox ba ni ñu koy jëfandikoo léegi dafay nuru xaw a salte sax, ba nga xam ne yow mi nga xam ne da nga gëstu ba xam ko di nga am kersa, di nga am lenn looy rus ci yenn vidéo yi boo koy seetaan ak waxin wi niñ koy waxe ak nga dégg nit di wax te mu wóor na la kii li muy wax maîtriser wu ko. ñu mel noonu lu bare ci wàllu ñaan ñooy ñi koy yàq. nit de li nga gëstu jàng ko ba xam ko mën nga ci dimbale sa bopp, mën nga ci dimbale ay doomu aadama, waaye nag li nga xam ne maîtriser woo ko en général ñaari waxtu woo koy wax rek, waxuma la nit ku gëstu ba xam loola, waaye boo dee nit koo xam ne da ngay jëfandikoo sam xel di teewlu ay wax yu man di doon nga seetantal ko bu baax, di nga xam ne kii li muy wax nekkul lu maîtriser. moo tax ñi nga xam ne dañoo sóobu ci wàllu ñaan fas yéene wunoo def lu dul ñaan, bu ñu tàyyeel nañu yokk seenu gëstu te ñu xam ne xam-xam bi fi mag ñi bàyyi woon te muy xam-xam bu wóor di xam-xam bu wér di xam-xam boo xam ne mag ñi daan nañ ci faje aajo june, xam-xam boobu nañu xam ne ba tey mi ngi fi. yàlla maa nga xam ne moom la mag ñi daan ñaan, suñu boroom bi nga xam ne moom la mag ñu njëkk ña daan ñaan, aajo jun musaam bu ñu yëkkatee seen loxo tàllal ko yàlla suñu boroom faj. yàlla moom nañu xam ne ba tey ma ngi fi. nañu xam ne coono ya mag ña daan daj, coono yooyu ñun moom lañ fas yéene wuta daj te bëgg di gën a jariñoo comme na mag ña daan jariñoo. mbir nag pour nga jariñu ci am barke faaw nag nga nangu cee sonn bu baax, te ñi ëpp ci ñaankatu léegi yi dañu du sonn ci mbir tey fas yéene nag bëgg di ci jariñu bu baax. loolu nag mën ngaa nax benn nit, nax ñaar nit, nax ñetti nit, waaye nag bu weesoo ñett mën na dem ba mujj gi daanaka ay coono rek la lay jural. loolu nag ñun ñii ñaan war nañ kaa moytu bu baax. tey dañ leen fas yéene indil xaatimu Suleymaan bi nga xam ne juróom-ñaari fan la, muy xaatim boo xam ne gaaw na lool ci wàllu dindi rab, mooy ci wàllu àndandoo. moom la leen fas yéene indil tey leeral leen ko ci vidéo bu am solo bi. xanaa di wax mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance. dañuy def tamit seet gii ñuy wax seetu ramlu, waaye seetu ramlu tamit gi ñuy def dafa am ay waxtu yoo xam ne moom lañ koy def. waxtu yooyu bu weesoo ku mën di ñëw duñ la ko seetal. listixaar nag moom bis bu yàlla sàkk dañu koy def. incha allah képp koo xam ne bëgg nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. am na ay garab yi musxa, muy garab yi kàttan yoo xam ne ñu ngi koy defar, garab yoo xam ne dina leen dimbale ci seen wàllu néegu sëy ñu góor ñi.
garab la goo xam ne dafay yokk man yu day dundal wallax njaan day dimbale góor ci néegu sëyam képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter jaar yu tamit képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter. mbokk yi tey ji xaatimi Souleymane bu juróom-ñaari ci juróom-ñaari kër yi lañ leen bëgg leeral ak turu yàlla yi nga xam ne mooy nekk ci biir xaatim bii nag lu baax la lool ci wàllu rab, baax na ci lool, gaaw na ci lool. xaatim bi nii nga koy gisee am na sarax boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan yi ba mat bu noppee am na sarax boo xam ne moom nga war a génne. boo koy jëfandikoo ngir rab tamit am na ay reen yoo xam ne moom lay war a àndal. am na ci lenn loo xam ne nag ay suñu secret yi biir la. képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko rek boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la ci dimbale bu baax. xaatim bi nii nga ko gisee nii nga koy rëddee. boo ko rëddee nii ba mu mat nga njëkk a dugale ko yoon wii bii mooy dimanche. yoon wii nga xam ne mooy dimanche moom nga koy bindee ba agsi fii. am na juróom-ñaari turu yàlla yu muy àndal muy fardu jabaaru sakkuru saabitun shahiru xabiru sakkiyu. saabitun gi damay gis ñu baree bari ci ñiy bind xaatim bi di boole turu yàlla yi buñ bindee fii sawaabu lañ fay bind. naam sawaabu baax na waaye bëggan tamuy bi sax mooy saabitun bi tamuy lu leer nag. bu defee gis nga dimanche bi moo nekk nii, altine moo nekk nii, talaata moo nekk nii, alarba moo nekk nii, alxames moo nekk nii, ajjuma moo nekk nii, gaaw moo nekk nii. muy juróom-ñaari fan yi, muy juróom-ñaari fan yu mat sëkk. boo ko gisee tamit ni ñu ko binde nii bi ñu paree am na turu yàlla yuñ ci dugal. turu yàlla yi gis nga nii lañ ko duggee fardu jabaar sakkuru saabitun sawaabu saxiiru sawaabu saxiiru xabiru sakkiyu. boo noppee turu yàlla yi même da koy waraat fardu jabaar sakkuru saabitun saxiiru xabiru sakkiyu. nga ñëwaat fii gis nga fardu lañ njëkk dugal ci biir ñëwaat fii jabaaru sakkuru saabitun. nii lañ koy toppee ba juróom-ñaari fan yi yëpp mat. bii mooy yoon bi nga xam ne nit koo xam ne lii di àndandoo da kaa sonal muy lii di rab da kaa sonal nga bëgg mu taqali ko ak moom. bu fekkee ne dafa nekkoon koo xam ne rab bi da ka daan yàqal wala muy nekk koo xam ne ndax nañu xam ne rab ni muy manifesté woo ci nit dafa bari. am na ñoo xam ne rab bi ni mu leen di dikkee daf leen di dikkee ñuy toog di fowe seen bopp maanaam jàpp seeni xawra di ci fo ba génne dara. te mbokk yi ñi ngi leen di conseil di leen wax ne képp koo xam ne lu mel noonu dakaa dal na jéem a fexe def la tuuba loolu dañ. bokk na ci li gën a gaaw ci néewal kattan nit mooy di foowe sa bopp. te rab da ciy xirtal nit bu baax a baax muy foowe sa bopp. am na ci rab yoo xam ne ni mu lay dikkee daf lay dikkee ngay toog di mer di énervé te kenn du la def dara toog di mer rek te kenn du la def dara naqari deret lool. loolu tamit képp koo xam ne daf lay dal na nga jéem a fexe mu deñ ndax loolu rab yi ñi nga xam ne daf leen di dikkee ñuy toog di énervé famille mujj ak ñoon day mujj tëj seen buntu wërsëg ndax day mujj rab yi da leen a xeetal ñu mel ne ñuy daw nit ñi naqari deret ba nga xamante ni kenn du sawar a jaxasoo ak ñoom. képp koo xam ne daf lay dikk nu mel noonu da nga jéem a fexe mu deñ ndax na mu lay dikk day dem ba mujj ga tëj sa wërsëg. am na ñoo xam ne ni mu leen di dikkee daf leen di dikke saaru feebar muy saaru biir buy mbett des fois mu jàpp bopp bi. loolu tamit képp koo xam ne yooyu la ñuy wax feebaru dëkkaale képp koo xam ne daf la dal na nga jéem a def la tout ba dindi ko. rab daal lañ leen mën a am na si ñoo xam ne daf leen di xiirtal ñu toll ci takk soxna fépp foo xam ne labat nañ fa ba am yaakaar rek suñ borom def loolu yàqu te duñ xam lu ko waral. buñ leen wax ci gàttal daal rab képp koo xam ne dakaa am na nga jéem a fexe mu deñ ndax du lu baax du loo xam ne mën naa jëmale nit kanam lu bona bon le lii nag juróom-ñaari fan lañ koy sangoo muy loo xam ne guddi lañ koy sangoo buñ koy sangoo dañu ciy ñaan. am na ay reen nag yu muy àndal am na ay reen yoo xam ne moom lay àndal. am na tamit sarax boo xamante ni moom lay àndal waaye bu am solo la. am naa kon bu fekkee ne ci wàllu wërsëg lañ ko soxla am na weneen yoon bu boobaa nii ñu ko binde ni alam nasarax ngay bind fii bind ci suuf isaaja
gis nga bii ci wàllu kii bi ñu ko soxla moo tax falax lañ bind ci kaw naasi ñu bind ko ci suuf bu fekkoon ne dañ kaa soxla ngir wàllu wërsëg alam nasara la ñu bind ci kaw isha ja ñu bind ko ci suuf boobaa loolu tamit am na beneen sunguf bi mel ne ak ay parfum muy secret boo xam ne daal ku ko xam dëgg-dëgg li mu munta faj bariwut maanaam bépp feebar boo xam ne nit am na ko mën na ko ciy faj bépp koo xam ne nit koo xam ne dafa tëju nga bëgg mu ubbi ko tamit mën na ko ci lu gaaw am naa kon tey lii lan leen doon tënk rek di la wax bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi di la wax ngay sem ngir ñu xam ne vidéo yi ñu dugal am na njëriñ dinañu gën a encouragé bu baax koo xam ne da nga bëgg a def listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf